They go on the job record. Oh, ouais. Yeah. Pour que la misère. I'm going to go to the house. Yo papa, bayil se joy yo ko ñaan bëss rek dina baax ñu naño sonu ci oud ñara ñoo fi bañ liggey def ci bari foot xalaati bari fa ngay jaar ba nga déno polu taxaw fi du noddu deug du ngir sax degul nañu fi nek yewu ñu africain sonu ci téléphone te bugg ñu sax fi kën dem ñaar dañu fi sonu amuñu waté ñu ngi jëm ku fi deug waxu code wala xiti nga nité dunya ya la commencé tamu ñu ko jité amuñu te life di gëne metti suñu bor. I'm going to life. Life bangi ni ko nek mo fi beug recc utum khalis tax na lek ba meuna tuñu feuss duma top fo beug ba faté wajuri jekki am alal nga faté serenity xagn nga dekkal jox ñi ci biti alal du passeport demal lañ ko suñu mam fi xeli yeef fi neub jaxaso ni ñam mbam aduna di gëna dem wax yi di bënn sa bop bu tok di xalaat sa dé bis aduna ndawna ñun yalla ñu yeem. Your papa, only one boss direct.